bokki taalibe yi seen mbokkum taalibe dellusiwaat na ci waaye wolof yi mu baaxoo def di ci waajal màggaluk Sëriñ Tuubaa gi tey jii nag way wi ñu indi ñu ngi ko def ci Bahrul Basiit sëriñ bi way na ci lu bari xasid ak rabbi bi maa yasrahu azhana qad fajaa ak rum naa sukkoral lazi yooyu yëpp basiit la maa ngi ko tënkee it ci sant bernde jaamu yàlla. sëriñ bi woote na wuy jeewar ku yàlla sooxal ku wuy jiwul mooy na ngir lim woote ñépp la war. sëriñ bi woote na wuy jeewar ku yàlla sooxal ku wuy jiwul mooy na ngir lim woote ñépp la war. nañ waate wuy ji te jëf luy tax mu bég bani cas ngërëm la jox nu ko nuy santoo ka sant bu wóor. te bambakat seenuwul lor ak njariñ ci gudul rabbul wara la mu doon wut am na lépp bu wóor. bëggal nu aw yiw ci duniyaa ak ëllëg gënu jëm moo tax mu nuy woo ci aw yiw sant day fegu toor. réew yépp war di ko waajal ñépp la woo ku wuy ji am ndam te am lool kenn dootu ko róor. dundal na lépp lu jub rey lépp luy juru ay te woowutoon kenn moom rekk moo ko def ci lu wóor. jubak njëriñ jàmm ku wiiw lépp doy na ta moo ko def asal bu nu woowee wuy ji war na bu wóor. allahu akbaru yàlla màgg moo jara ngoy moo jar di sant ba dee ngir moonu tee mu si dóor. moo tax sëriñ bamba noon ñëw leen te sant le ma daa bëgg nuy dolli ku yiw tey bégal sunu buur. yàlla nan ko def nam ko diglee woon balàq ca ndam ak yi ngërëm rabbana wuyul te dolli nu muur. yàlla nan ko def nam ko diglee woon balàq ca ndam ak yi ngërëm rabbana wuyul te dolli nu muur. la yàlla yor ci ngëneel ak yiw te yor ko ci may ak yi ngërëm yal na fob jox bamba kiy fegu toor. la yàlla yor ci ngëneel ak yiw te yor ko ci may ak yi ngërëm yal na fob jox bamba kiy fegu toor. yàlla na sëñ bi nangul tàggale ñu ci ak jàmm te may ñu ci ngërëmam ci darajay mbootum xasida yépp.